dikkati naa sol bukki dee am ci réewum Sénégal Tribune daal di may xamal ne juróomi junni téeméer ak juróom fukki milliards ci suñuy koppar loolu mooy budget réewum Sénégal waaye loolee mi ngi fi fekk juróomi junni téeméer ak juróom fukki milliards yi problème yéeni kaayib dee média bi dama Sénégal problème yi neen la naka ku ne xool sa bopp te ña ngay wax ne am nañuy détourné nag ci suñu koppar sii budget boo xam ni daanaka matalewuñu ña ngay sàcc as lëf laan ca la nga xam ne ñoo ko moom natal leen ko te waxtu woow Tribune yéeni kaay ne ma sénégalais yaa ngay xëf-xëfee ki xiif sonn lool lépp daal di cher ba jéggi dayoo hôpitaux yi fees dell ki malade yoo xam ne amuñu lu ñu fajoo ñu leen di génnee njàng meeg njàngale mi nekk ci guuta comment fas yéene faatu baykat yi ñoom it ña ngi ceg sukuraat kenn demul ñu des Tribune yéene kaay ne ma man la budget réewum Sénégal bi daf fi fekk lu ñu toll ci problème askan wi xiif nañu sonn nañu mar nañu rafle nañu jaaxle nañu sëngeem nañu Sénégal ku ne mettiwul da nga fee dëkkul lépp cher ba jéggi dayoo nguur gi nag mel ni ku tëlee génne askan wi ci jafe-jafe njëg yu cher yi ma ne njëg yu cheroon sax Tribune ne ma ñu am lu ñu ko jëndee ñu mën wax waaye lépp a metti te saa boo xëyee nag ñu lay tuddal ay milliards yoo xam ni ma nga fekk askan wu xiif sonn loof lot moo tax sam pub laaj ci fan la milliards yi di dugg lu jaadu la ana sunuy milliards ñun de yëguñu ko Tribune yéene kaay ne ma askan mi ñu ko fi yëg bariwul de sonn nañu wallu la ñuy woote fi mu ne Sénégal wallu source a daal di may xamal ne moo ne day Sénégal danoo war a sant gouvernement gi ndax nag prix yi bu yéegul boobaak léegi ñoo ca jàpp naj njëkk yi duwaan ba sax xoj nañ leen ci ñu teggi loo xam ne at bu yàlla sàkk ñaar fukki milliards daañu ko ñàkk Tribune mel ni ku naan kon buñ defeet feeñul ci askan wi de ndax askanu Sénégal ci boppam ñoo xiif l'évidence ne xiif nañu tiit nañu violence te tàmbaleeti na ci université yi di daara yu kawe yi ca Bambey moom ma ngay tàkk ka fay source aanema du université bu Bambey kese de université Cheikh Anta Diop ma ngay boy boy yi université bu Thiès ña nga ca grève UGB boobu mer nañ ba futt ku leen laal ñu explosé le quotidien ne nguurug Sénégal daal dafa mel ni moo taal université yi ndax nag amical ak coordination étudiants yi ne nañ ko seeyal lii moo taal université yi professeur Mahi Diaw recteur bu Bambey ne la ñu ma digal ne nañ ko def ngir université jëm kanam loolu laay def direct news ne jafe-jafe yi nga xam ne policier ñi ngi koy teg waa daara yu kawe yi waaye tam yokku nguuru gi Malick Gakou ak Ousmane Sonko mer nañu ba futtu Tribune yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dafa artu président de la République Macky Sall ne ko lii ngay gis muy raam jëm ci université yi bés bu fa eggee ba def fab jëyi duñ ko jiñ kenn ku dul yow président Macky Sall Malick Gakou moom ci yokku mburu mi la wax nee na ko président Macky Sall yaa tële te sag tële feeñ na ci yokku mburu gii dara sénégalais yi amatuñ ko rax ci dolli njëkki cher lool direct news ne ma waxtu woowu SAEMS ak CUSEMS day fas yéene amal ab grève générale alxamis ak aljuma ji ndax ñoom it la ñu diggee gouvernement ga matalewu ko critique yéene kaay ne ma moo ne day gaz beeg pétrole bi tàmbali naa dugg ci réewum Sénégal laas ne ma nag tey laa lay waxal lu ca baax ak lu ca bon critique ne ma fii ak 2023 Sénégal mi ngi xaar ab croissance bu 11,5% critique ne ma Sénégal ngir mu dal dana jafe de yéen a maar ñi ngi waajal ab rassemblement ñoom it aljuma ji gannaaw keroog dañoo woote marche ñu lankal leen ko tey nag ab daje la ñu woote ci aljuma ji Sud Quotidien ne dal loo ci mënti dégg jàmm loo ko jëndee jar na ko jàmm ak dal la ñu bëgg ci élection locale yi waaye tam ci waajtaayuk élection yi Sud Quotidien daal di may xamal ne réew mi nag ñëpp la seen xol tàng fi mu ne ndax sonn te boo moytul mën na indi ay jiqi jàq ci élection yi moo tax CUDIS ak jàmmi réew mi def nañu fast track ngir nag charte non violence ñu daal di koy xaatim ci élection yi Le Quotidien ne ma CUDIS kay ña ngay wéy ji defi jéego rek jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ñoom majorité bi daal dinañ koy bëggal waa CUDIS waxtu woowu suñuy doom ña ngay wéy di dem ci gaal gi ba tey Tribune yéene kaay ne ma am na yoo xam ne ña ngay jóge Sénégal di egg Îles Canaries waaye lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ñoo xam ne dañ doon jàllale gaa yi teg nañ leen loxo réew mi Quotidien ne waxtu wu suñuy doom di jaar ci géej gi ngir am ëllëg wi gën ndax xiif gi nekk ci réew mi Quotidien ne ma Niass ak Decroix day Alpha Condé ma ngi leen di jàppale évidence ne ma sab ko it Amadou Mame Diop di def la ko saf yor nam ko neexee kër ga sañ ta bañ waxtu woowu yi Tribune yéene kaay ne ma usine Sodefitex ba nekk ca Kolda gaa yaa ngay marché ngir bañ mu tëj fii la Sénégal toll 24 heures yéene kaay ne ma Sénégal it ma ngay toll ci Jamra di woote ñuy sanctionné bépp député boo xam ne lànk nga ni doo wote loi bi criminaliser ngóor jigéen ak la mu làngool ci réew mi Libération yéene kaay ne ma passeport diplomatique yi dootuñ ci waxati laas ne ko luñ ciy wax enquête ba setal na waa présidence ak ministère des affaires étrangères Libération ne ko déet dig daal dinay gis sax faf ak mafia boo xam ne mi ngi am diggante affaires étrangères ak présidence ñaari agent yu ministère des affaires étrangères jàpp nañu leen ñaar ña nga xam ni ay homme d'affaires la ñu jaay leen passeport yi jàpp nañu leen ñu daal di taqal ku ñuy wax Amadou Kébé kookeet ña ngi koy seet ak ñeneenu agent yoo xam ne yu nguur gi la ñu taq ci am nañu taqee ci passeport diplomatique yoo xam ne ay nitu diine lañ ay nituk état ñoo xam ne ay politiciens lañu te passeport diplomatique yooyu ñu ngi ko doon jaay diggante juróom jàpp juróom benn ci million 24 heures yéeni kaay ne ma waxtu waw diggante Touba ak Macky Sall mbaadu day bëx-bëxi en tout cas Serigne Bass Abdou Khadre kàddoom gi démb nee na góor ak jigéen ñi nekk ci politique nekk ci nguur ak opposition ñoo ci yem ñoom ñëpp la nekk seen dënn kenn xamu ko dañuy nax rek ka ñuy nax dëgg-dëgg
dëgg-dëgg boo ko seetee ba ca biir Sen'Eau la Sen'Eau l'enquête quotidienne mi ngi leen di dugal ci kan bàmmeel te faatooguñu facture cher na ba jéggi dayoo qualité ndox ba baaxul faf na quartier yu bëri ci Ndakaaru amuñu ndox Sen'Eau dëgg-dëgg moo toroxal sénégalais yi waaye moo ñu rusloo Sen'Eau lan ko tuumaal yëpp daf ko jiñaat nguur gi ne ñoo fixé seeni tarif Serigne Mbaye Thiam na déet tam Sen'Eau teel na nañu xaar audit bi pare Momar Ndaw bu ASCOSEN ne audit bi daal bu noppee daañu xam dëgg-dëgg compteur yi nga xam ne moom la Sen'Eau di jëfandikoo nan lay faagaagale askan wi waxtu woowu El Hadji Assane Sall ci tribune yéenekaay bindu bataaxal président Macky Sall xamal ko nag coono ak jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund xamal ko ni Sénégal moom ndumbelaan wuteewunu am doole dund néew fi doole tooñ la ndax da ngay faatu te loolu dafa mel ni moo dal ñu bëri ci askan wi néew fi doole dëgg-dëgg Sénégal dafa mel ni tooñ lay bëgg nuru bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm